aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen baal wax bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di alquran karim zikru wa shifa. alquran karim zikru wa shifa di chaîne bi leen di baaxee lépp loo xam ne ay njëriñ la ci alquran loo xam ne mën nañ cee ñaan wala ñu mën cee faju wala ñu mën cee faj aajo wala ñu mën cee muslu waaye itam di leen firil seen ay gént wante itam léeg-léeg ñu dem ak yéen ci reen yi ak yi ci aju ci garab yi yu am solo di yoo xam ne itam yu nit ki di soxla la wante mën cee faju mën cee ñaan. bu njëkk kii sunguf bi ngay njëkk gis kii sungufu sing-sing la sing-sing garabu pël la amagul tudd ci wolof moom lañ boole ak garabu toj defe naa ñi dëkk diggante Saalum ak Jolof xam nañ ko muy garab bu baax lool te am solo lool ci wàllu bayre waaye ci jigéen boo xam ne dafa yéex a sëy garab bu ci gaaw la di ko def maanaam garab bu baax daal ci jigéen daal liggéey bu am solo téere bu tuuti la rek bu ñu def ci sunguf bi ak yeneen i ayaat ak ay turu yàlla yu ñu koy booleel moom moo nekk ni mën ngeen jokkoo ak ñu ko soxla rek gaaw na lool ci jigéen boo xam ne dafa yéex a sëy garab bi sing-sing la wax naa ko garabu pël la turu pël la boo kii toj lay àndal kii moom coom bi lañ koy wax coom bi moom it garabu pël la garab yu raar la xas bi ngay am ak xob yi lii garabu ngóora la góor boo xam ne dafa am faiblesse ci wàllu sexuel wala sax muy gaaw a yëg boppam wala mu gaaw a yegg wala sax du yëg boppam moom tamit garab bu ci gaaw la pour saafara ko ci diir bu gàtt incha allah. kii sexaw la sexaw bu sax ci kaw jànj bu garab bu sexaw kese da nga koy fekk sexaw boo xam ne dafa tege ci kaw jànj moom itam ñu boole ko ay turu yàlla ak ay ayat ci alquran pour jigéen ñi nga xam ne dañu nekk ci sëy te yéex a am doom yàlla mën naa def ñu am njaboot ci lu gën a gaaw wala itam koo xam ne doon nga am doom sax waaye da nga jékki-jékki taxaw garab bu am solo la kii garab bu ñuy wax dédd la dédd saalum yi jolof xam nañ ko ñu boole ko ak déem bukki maanaam xobi dédd la xobi déem bukki garab bu baax la moom ci li muy dox wàllu bayre la koo xam da ngay liggéey bëgg sa liggéey avancé wala nga bëgg a yokkute wala sax xataa tukkeek lépp loo xam ne yaa ngi ko ci toppatoo ñaari garab la yu ñu boolante boole ko ay turu yàlla ak yu ci aju kon bu fekkee comprendre nga ne laa la kii sing-sing la bu ànd ak toj pour jigéen ci bëgg say sing-sing léeg-léeg nit laaj la ko garab la boo xam ne moom doo ko fekk mukk fu mu àndee moom kese toujours day boole taxaw ci kaw garab sing-sing bu taxaw moom kese amul wala mosuma ko gis moom foo ko fekk rek dina fekk beneen garab mu boote ci ginnaawam garab yu baax la comme ni ñu ko waxee kii nag daqaar bu sax ci kaw jànj la moom tam moom garab bu baax la ci koo xam dafa am ay rab wala muy daanu wala feebaru saytaane topp ko wala yu mel noonu moom ak kii ñoo yam kii nguy si ngar la nguy si ngar garab la moom itam boo xam ne wex xatt la def waaye garab bu baax la ci wàllu cat wàllu liggéey wàllu làmmiñ ak lépp loo xam ne mën naa yàqal nit yëpp mu ngi fi incha allah mën ngeen ci jokkoo ak ñun bu ngeen ko soxlaa ci numéro whatsapp bi incha allah mën nañ leen ko baaxee fi ngeen mën nekk ci àdduna incha allah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baalu àq bu baax di rafetlu ànd bi ngay ànd ak ci seen chaîne bii di alquran karim zikru wa shifa di leen firil seen ay gént waaye di leen baaxee njëriñ ñi nekk ci alquran yëpp ku ci am gént wala nga am soxla loo bëgg ci alquran incha allah mën nga jokkoo noonu ci numéro whatsapp bi. tey ñëw ak yéen ci buntu am solo mooy gént di sëy ak koo xam ne daf la xaraam maanaam góor boo xam ne dafa gént di sëy ak doomu boppam ba mu jur wala góor boo xam ne dafa gént di sëy ak rakam wala magam bu jigéen wala koo xam ne daal dafa bokk ci ñi nga xam ne da la xaraam wala sax góor bu tëdd di gént di tëdd ak way juróom bu jigéen wala iyaazu billah gént la lu nekk la nit di gént li nga njëkk jàpp mooy bu fekkee góor da nga gént di sëy ak sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen góor tëdd gént di def rapport ak sa rakk wala sa mag bu jigéen wala nga takko comme jabar gént gi balaa ñu la koy nin la koy firile mooy yaay xool sa rakk bu jigéen boobu nga gént wala sa mag bu jigéen boobu nga gént di sëy sa relation ak moom nu mu mel bu fekkee da ngeen am relation boo xam ne jayida alaaqa jayida
gént gi baax na lool alaaqa boobu maanaam relation boobu la mu rafetoon la mu baaxoon day gën a baax kazalika. bu fekkee da nga am ak relation ak moom alaaqa boo xam dafa nekk alaaqa sayyi'a mooy relation bu ñaaw seen ñaaw teef wala seen réeroo day gën a tax loolu lay firi gént di sëy ak sa rakk wala sa mag jigéen yaay xool relation bi nu mel. su fekkee sa alaaqa ak moom daal rafet na baax na lool dana gën a sax gën a dëgër wala ak su saxee bu dee dafa ñaaw dafay noonu lay demee. waqi la loolu nag am nañu ko firee neneen ci mufassirin yi ñoo xam dañ ne déedéet yow mi ko gént yàlla dina la nattoo wala bokk sa dund danga ci am doom boo xam ne du nekk doom bu jaar ci yoon. loolu am na ñoo xam ne ci mufassirin yi loolu lañ ko firee wallahu taala alam. bu fekkee nag da nga gént di def rapport waaye sa ki nga gént def ak moom rapport sa rakk la wala sa mag bu jigéen te kooku génn àdduna dundul ki njëkk yi dafay dund kii nag moom faatu na génn àdduna nga gént di see ak moom wala nga takk ko sax comme sa jabar. tegtal bi leen la mooy yow nit nga koo xam ne danga nekk dokkatu mbokk maanaam say mbokk daal jokkoo leen rafetaloo jëmale ci ñoom. am na ñu ne ci mu fasil ñoo xam ne dañ ne déedéet li muy firi mooy ant baidun anillah mooy yow mi nga gént da nga soree lool ak jaamu yàlla maanaam li ngay julli wala li ngay def lu baax daal ci sa wàllu yàlla barewul kon moom itam kazalika du gént ku baax loolu lay firi. kii dafa gént di sëy ak waajuram bu jigéen bi ko jur te kooku mi ngi dund nga tëdd di nelaw gént ko lenn la mooy sàggan téef gu am ci sa diggante ak say waajur maanaam àq bi ñu yelloo ci yow wala taxaw bi nga leen war a taxaw defoo ko alaama tahziriya la maanaam gént la boo xam ne maanaam ruya tahziriya dañ lay soññ ci nga gën a matal sa àq yi nga xam ne moom la say waajur am ci yow baaxul. bu fekkee da nga gént di def rapport kee wax naa la sa waajur bu jigéen biy dund kii nag moom sa waajur bu jigéen boo xam ne dafa génn àdduna nga gént di sëy ak moom tegtal bi leen la mooy yow kat nit nga xam da nga topp te tabiu shahawaati dunya maanaam da nga topp bànneexu àdduna ba mu ëpp maanaam ci foo ak caaxaan ak taxawal daal li nga ci nekk dafa bari nekkul gént gu baax. kii am na ku ko laajoon bokkul ci bunt bi waaye dañ ko fi dugal ndax laaj la bu fi jógoon mooy kii neen dafa gént moom di sëy ak soxnaam waaye sëyul ak moom ci sëyukaay bi dafay sëy ak moom ci ginnaawam nee na loolu la gént. tegtal bi leen la mooy yow sa jëm bokk nga ko gént da nga bari looy nekk ci lu xaraam ci loo xam ne yàlla da koo tere nga nekk di julli moom itam ruya tahziriya la mooy ñu ngi lay wattandikuloo di la ñaax ci lépp loo xam ne doon nga ko def ci lu xaraam nga bàyyi ko te dem tuub alaama tahziriya la. kii dafa gént di def rapport ak koo xam ne xamu ko waaye kanam gi daal dafa raglu mu nekk kanam gu ñàng kii góor la moo xam jigéen la gént di sëy ak koo xam ne kanam gi dafa bizarre raglu lool te xamoo kan la baaxul. bu fekkee jigéen la bu nekk ci néegu sëy mu gént ko sëy ba moom du sax dafay yàqu maanaam sëy bi dana tas. bu dee góor moo ko gént na xam ne sëyam du continuer daa nekk sëy buy yàqu loolu lay firi. bu dee koo xam ne itam góor bu amul soxna wala jigéen nga am koo yaakaaroon sëy sa diggante ak moom loolu du sax dafay yàqu baaxul. kii nee na dafa gént sa soxna bopp wala sa borom kër nga bëgg sëy ak moom muy bañ góor la wala jigéen la bëgg sëy ak nga xam ne sa soxna la wala sa borom kër la muy bañ baaxul. masaakil baynakuma maanaam ay jafe-jafe ak i xat-xat ak i réeroo yoo xam ne dana am seen diggante du gént gu baax. waajur bu góor boo xam dafa tëdd gént di sëy ak doomam góor la waaye gént di tëdd maanaam di sëy ak doomu boppam bu mu jur ni nga koy firee wala lii rek la mooy sa doom bi nga gént di sëy ak moom ndax am na jëkkër. bu dee amagul jëkkër baax na lool gént gu baax a baax la dafay wane taxawu ak yar ak sonn gi nga xam ne yaa ngi koy sonn ci moom gént gu baax la. bu dee dafa am jëkkër nag
baaxul te li na alal humum wal ahzan maanaam tegtal bi leen la mooy da nga nekk ci ay njàqare ak i xat-xat ak jafe-jafe yow waajur wu nga xam ne yow yaa ko gént nekkul gént gu baax ala kulli xaalin lii moo delluwoon ci gént di def rapport ak koo xam ne daf laa jege ci sa njaboot la wala mu nekk ci sa ay muharramaat maanaam ñi nga xam ne mënoo leen tekk mënoo nekk mënoo nekk seen jëkkër wala ñi nga xam ne mënunoo nekk sa jëkkër wallahu taala ala wa alam ku ci am looy laaj wala nga am ci loo ci bëgg leerlu mën nga jokkoo ci numéro bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.